ah bu nee doyen ji bi si mes souvenirs sont bons amoon nga liaison ak moom si wàllu politique muy Ibrahima Sall. très bien. waaw donc bu nee tamit aussi grand ji bi si xel lay dem ci Pikine nga amoon fi benn base bu am solo. ñun ñi nga xam ne dañoo nekk côté boobu xam nañ fi dara. ndax base boobu mu ngi continuer di am ak cofeel gi nga xam ne waa Pikine amoon na fi yow. très bien El Hadj dama lay wax rek benn wax li ma la wax ne en 2018 le président nous a reçu 2 fois. Il m'a reçu avec comment dirais-je, la coalition DISO et il m'a reçu personnellement. Vous pouvez faire sur les élections de 2017 législatives dans le département de Pikine, le président avait 37%. Parce que le président de la République, nous avons Pikine en 2010. Boba Modou Bousseley et Mamadou Seck ñoo nekk Pikine. Gis nga tay fi station EDK bi nekk dañ ko barricadé. Ne ko doo dugg Pikine pour def sa meeting quartier CFA mooy premier meeting mu def Pikine keroog suñu bakkoon xajoon na foofu mu ne ma xam naa li nga mën jàppale ma ci élection yi 2019 yi biñ taxawee ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoom la am bu Pikine on a fait le tour de Pikine tànk ak tànk buntu kër ak buntu kër ba am fa 49% ci élection présidentielle passée te en 2017 moom amoon na fa 37%. Donc la base politique est tous à Pikine parce que fi ma lay wax nii tey man aux élections de 2014 j'étais présent sur 13 communes à Pikine j'ai 10 conseillers dans le département de Pikine donc nekkul ay caaxaan beneen bi mooy dans la commune de Pikine Ouest fi ma nekkoon sama candidature sama score ak score PDS kese ba ma gagné woon bu ñu ko boole woon may gagné Benno Bokk Yaakaar ba pare gagné la mairie de ville parce que booba maire de ville pour bi ñu demee élection 2 conseillers la ñu rawee foofu pour ab Benno Bokk Yaakaar gagné ñun bu ñu gagné woon Pikine Ouest dañuy yóbbaale 5 conseillers encore donc nekk loo xam ne ñoom xam nañ ko moom xam na ko xam na ne on pèse lourd à Pikine parce que ñun ma samay bureau sax mi ngi Pikine on fait de l'emploi à Pikine loolu nekkul caaxaan on fait du social à Pikine parce que tamit loolu dafa am histoire Xombol am na part bu rëy ci man Pikine dafa am na part bu rëy ci man parce que nit ñaare moo ko composé muy ndey ak baay sa ndey day dëkk fii nga teg sa tànk sa baay dëkk fii nga teg fa sa tànk parce que je pense que loolu yàqul dara donc loolu mooy waral moo tax suñu taxawaay Pikine ba tey ma nga fa base baa nga fa te bis ñu ko soxlawaa parce que ñun ak ñoom dañoo nekkul rek ay relation politique dañoo dëkk ak ñoom nekk ak ñoom demalante ak ñoom dikkalante ak ñoom yaakaar naa sax bu ngeen fàttalikoo bi góor gi nelawee yaa 1 an ci ginnaaw ku ñëwoon ci xew wa di nga xam ne Pikine est dans nos mains kooku kenn mënu ko bañ loolu léegi nag on reste ñoo ngi déglu élection yi moom ñëwagul incha allah dinañ xam nan la ñuy taxawee parce que militants yi moom ñu ngi fi ba léegi dëkkandoo yi ñu ngi fi sympathisants yi ñu ngi fi et c'est le plus important xam nga un militant politique ak un sympathisant c'est pas la même chose nit ki nga xam ne da ngay ñëw pour rek benn période bokkul ak ki nga xam ne da ngeen dëkk da ngeen nekk donc El Hadj ma dara sa xel ne la base politique est toujours à Pikine te ñi ngi koy dundal tous les jours depuis ñu nekk élève ñu nekk étudiant ñuy liggéey ba ni ñu toll nii ñi ngi nekk ak ñoom donc ñooñu suñuy mbokk la suñuy lépp la. waaw pour rester un peu ci politique bi. waaw xam nga ku wax Jibi Ndiaye wax Macky Sall parce que ñu ngi fàttaliku pour ne pas. man maa nekk toppoon ci moom ñoo ànd créer modèle parce que man dama ne li may wax toujours rek ne politique accidentellement laa ci dugg Ibrahima Sall sama nijaay la moom ak sama tante boo xam ne sama soxna papa la ñoo bokk ndey ak baay donc à travers elle moom ci laa jàppale Ibrahima Sall booba mi ngi nekk sëñ Modou Kara aux élections de 2007 boobu awma sax xalaatu lii wala léeg mais jàppale mbokk après les élections de 2007 la am clash ak le sëñ Modou Kara ci lañ créé le modèle en 2008 ñoo nekk tamit la première coalition ñoo njëkk a coaliser ak Macky Sall en 2009 ñu ñoo njëkk a signé protocole ak Macky Sall bi mu créé son parti l'APR donc mu nekk une longue histoire mais moom leen laa ko bàyyee après les élections de 2008 bi ñu ko falee ministre dama ñëw ci moom ma ne ko ministre mu ne ma ne ko poste bi la jox pour bu yow de pour parti bi la jàppaleel waa parti man sax bu ma ci boole jàppaleel waa parti bi parce que loolu moo doon permettre ñooñu mën a jàppale le président Macky Sall parce que mbir mi boo ko téye yow kese faloo jàppale woo ñi nga xam ne ñoom nga àndal doon liggéey ku nekk dem ci koñam basam di liggéey c'est parce que da nga ko bëgg moom ci loolu lañ jàppante man a moom ba ma quitté ko
en 2013 créé la grande alliance patriotique continuer woon tamit di doxal ci loolu donc loolu moo indi suñu clashement ak moom mais mbokk la mais dañoo réeroo ci mbiri politique te la ma ko waxoon gis na ko parce que après il a perdu son poste parce que moom kese moo fa nekkoon amatul base politique et voilà ce que les dégâts sont là donc ma xam ne Cheikh loola El Hadj loola la bëggoon leeral rek ci sama diggante ak le président Ibrahima Sall. voilà ku wax Djibi ak Khombole wax coalition Benno Bokk Yaakaar pour ne pas un peu wax ju dépassé ñu ngi fàttaliku tànki pooj yi fii le président son excellence monsieur Macky Sall poojoon fii ci buntu kër gi mu ngi ci xel yi fii à Khombole mais dafa àndoon nag ay nit yu ku ci mel ne Augustin Tine yaa ngi koy dégg. waaw très bien donc xam nga li may wax rek c'est un ensemble man bu ma décidé quitter Ibrahima Sall dama jël contact ak Augustin Tine parce que ñoom fi mu nekkoon seen base politique en 2012 bu ñu defoon tournée à Touba Toul à Ndiéyène Sirakh sama kër la ñuy dal loolu c'est dans les annales kenn mënu ko fàtte donc bi ma décidé quitter Ibrahima Sall parce que ni muy doxalee baaxul parce que jàppalewul coalition bi dama déplacé dem ba ci Augustin Tine mi nekk kër dëkkam fii ci dëkk bi nu mu tudd encore côté Thiès Fandène ne ko monsieur le ministre mu ne ma ne ko man j'ai décidé de quitter le président Ibrahima Sall et je veux aller dans l'APR pour continuer li nga xam ne semé nañ ko comme des germes pour ñu mën ci liggéey mu ne ma le président a toujours rêvé de ça mu ne ma tey leen dimanche ma ne ko mu ne ma suba la lundi demain lundi naa ko wax le président Macky Sall mais moom dama jàpp ne lu président Macky Sall ñàkk ci région bi moom la moom Augustin Tine waaw. Augustin waaw parce que moo nekkoon le coordonnateur régional war a jël ñi nga xam ne amal nañ njariñ le président jàppale nañ ko waxuma sax ay poste ñun ay homme d'affaires lañ ñun ay leader politique lañ bari na te état dafa yaatu man bu may xeex dama ne le président Macky Sall benn chaise moo fi nekk na ci toog mais am na ay chaise yu ndaw yoo xam ne même bu dul man am na ay nit am na ñoo xam ne soxla nañ ko ñoo xam ne ci man lañ bokk ñu war lañ man leen boole ci mbir mi associer leen à la gestion de l'état parce que amal nañ njariñ état ñun on crée de l'emploi ñun dañuy liggéey suñu moyen personnel bu ci état yokkee dooleem day nekk loo xam ne vraiment day nekk lu am solo mais dama ne Augustin Tine lu mu président Macky Sall ñàkk dans la région de Thiès moom la parce que ay leaders yu mel ni man yu mel ni ñeneen parce que li ñuy def rek mooy dañuy essayer suul ñëpp mais ku yàlla wane kenn mënu ko suul ku yàlla wane kenn mënu ko suul donc dañuy defal doxalin politique ba indi loolu à travers loolu sax question boobu am na ñeneen lu mel ne ku mel ne le ministre Omar Youm même chose ñooñu ci ñuy suul les éléments yi mën a jàppale président Macky Sall daal man nga xam man samay wax man duma ko déedéet ci digg bi laay jaar damay wax li nga xam ne moo nekk parce que président Macky Sall da leen jox ay teraanga da leen di yóbbu ay station donc moom ñoom dañ ko war a jàppale à son insu maanaam xool képp koo xam ne amal nañ le président njariñ ñu fexe associé ko mais ñoom seen bopp rek am ñoo xam ne dañuy xeex à gauche xeex à droite xeex nag bu yàggee di nga suur sa bopp yow. wala te ki nga xam ne moom yàlla moo ko jox li mu ko jox parce que ñun dañuy sant yàlla. li ñu amagu si néew yàlla moo ñu ko jox directement. mais